bismillahi a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uudu bika rabbi yahduruun bismillahi rahmaani rahim. bismillah am na koo xam ne moom leen doon sàkk ak leeral ci koo xam ne góor goo xam ne daa ma yoon ak yàlla ak jigéen njaaloo moom ba ëmb sosoo ja ba jigéen ji ëmb ja ndax dañ ko mën a may góor ga wala déet. waaw dañu ko mën a may ci kaw buñ ko laabloo ba noppi te laablu ginnaaw léegi jaam awtut bu dee gor la bu fekkee da ëmb laablu ko mooy faaw ñu bàyyi ba mucc bu muccee ci lay doo ko laab bu muccee ba noppi nag ci lañ ko doo ko sañ a may waaw waaye des ko sañ a may te laablu guñ ko ba noppi ba ci sax bu fekkoon ne daa may moom yàlla te ëmb ci sax ba lañ ko sañ a may faaw ñu xaar ba laablu ko bu boobaa laablu ko mooy ginnaaw gor bu dee gor la laablu ko mooy faaw mu gis baax ñetti yoon bàggal waaw mbërëg balaab mbërëgaat mbërëgaatee nag ma baa mu gis ñetti deret laabaatee ñu boobaa ñu doog ko sañ a fasal ndax boobaa bu dees gor ni muy xiddawoo rek buñ koy laablu noonu lay laabloo ci ngirum Maalik wallaahu taala a'lam. laablu googu nag lu mat a fonk la ndax bu fekkoon ne nit daa mooy jigéen yàlla bu fekkee jigéen jee ëmbi na ca wala boog ëmbiwu ca war a su ko laab te wax nañ léegi ne bu fekkee da ca ëmb laablu ko mooy mucc bu dee gor la bu dee ëmbiwu ca ñett deret bu dee ku ñu war a laab te laabluñ ko nag ñu mayaat ko jigéen góor ga ñu may ko góor bu fekkee sëy nag moom te bokkut ak moom te góor ko bu dee ba mu ëmbee góor ko def ci ëmb ba buñ ko mayee ba sëy moom rek léegi jeex na dañ ko war a tas du ko mën a takkat ci li des ci àdduna fekkoon nag moom moo ko ëmbaloon moom ñu ngi ko mayee te fekk laablu gi amagut mooy muccagut dañu war a dindi say bàyyi ba mu laab rek ñu doog ko mayaat may bi yees daa fekkoon nag moom def ci ëmb ba kon bu ñu ko mayee nii bu ci jotee moom rek léegi jeex na des ko war a dindi te may gi araam na tey dootu mën a takkati wallahu taala a'lam.